الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما yéen sang yu baax yi faral di ñu topp ci waxtu wu nekk ci seen chaîne la message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq si weeru koor bi baal leen àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal xam naa di jéggulu nag bu fekkee ni sol gi xam naa xawu leen convaincre waaye ci weeru koor lañu nekk ñu doxantu woon rek tabarkàlla ñëw tuuti ci côté àll bi bëggoon def ak yéen rek benn waxtaan bu gàtt waaye waxtaan bi dañ koy tuddee xayir nafsaka tughayir التاريخ mooy changer sa bopp histoire mën a changer xar kanamam comme l'histoire encore une fois wala l'histoire se répète encore une fois waxtu wu nekk histoire dafay bind waaye discours bi ñu jëmale ko ci ñi ñuy tuddee ay xutbakat wala ñu leen di tuddee ay imam wala ñu leen di tuddee ay oustaz wala ñu leen di tuddee ay waaraatekat nga xam ni saa bu weeru koor bi ñëwee ñu génn def ay discours jàngal ñu tey nag ñu leen di ñaan ci weeru kooru ren bi dimbali leen ñu rekk ci discours lii day yàq koor ak lii day defar koor gaaw a xëdd geeg yeex a xëdd geeg yeex a dog gi naam depuis bi ñu màggee ba léegi discours yooyu lañ ñuy jàngal am na solo waaye tey bëgg na ñu ñaan leen ngeen changer façon discours bi ngeen di def jëmale ko ci li xew à l'heure actuelle ci suñu réew jëmale leen ko ci élection 2024 yu ñuy waajal te 2024 ñëwagul élection yoo nga xam ni tey ku nekk yaa ngi génn di wane ni da nga bëgg a nekk candidat da nga bëgg a nekk président de la république 2024 te ñi koy xëccoo ñëpp amu ci kenn koo nga xam ni sa tey leer na la sa suba leer na la rawatina ak fii ak 2024 nga xam ni des na est-ce que ñoom ñi koy xëccoo tey yàlla moo leen wax ni leen 2024 dina leen fi fekk ñoo ngi leen di ñaan ngeen wax tey ci deret yi tuuru ngeen changer seen discours tey ci jeunes yi dee ngeen changer seen discours tey ci ñi nga xam ne ñoo ngi dee comme ay weñ ci langue politique yi ngir di xeexal tey ay opposants ngir di xeexal tey ñi fi nekk yore wàllu pouvoir bi ñoom ñuy joxe seen bakkan di dee wax leen ci loolu yéen ñi nga xam ne yéen la ñu dénk suñu kàddu pour ngeen wax ak ñun